naar bi dafa jóge Mauritanie premier jour Sénégal ñu rek dal si benn këru sénégalais waaye gis gars yi togg dëx digga jekk saa waaye gereesu xar bi lépp di tëmb naar bi dóor ci dóor ba gàtt bii moom bii neex na de bii na ma tëdd da ko kii mooy dëxin mu ne dëxin dëxin moom dëxin na dal na de man de fi mu ne di dóor naa ci ba gàtt jóg di dem egg këram xam nga dëxin moom boo ko lekkee tëdd des fois du def dara waa ji naar bi xëy suba nag génn nag wala génn dugg si oto bi saa waay biir bi déclenché suka rapide rek ak tëdd yu bon gëjën biir bi di yëngatu waaw bi biir bi jékki-jékki naar bi naan korr naar bi naan man sama biir lu muy jooy te lekkuma dara xanaa dama xiif jékk rek affaire déclenché rek mu jël tës sama tànk bi rek bala ko affaire bi ay doxal chauffeur gaawali chauffeur daawali ko mais lan la yow dimbali ñu waaye doo ci mu ne ko daawali bala musiba di am nag waaye yow mais naar lan la daawal bul laajte wax ji bëri ji baaxul ñëw ba ci waaj a wàcc rek fekk bu xam ne bu wàccee rek affaire day déclenché parce que bouche na ko tësanu tànk bi naar bi ne apprenti bëmax ma waa ji bëmax ko rek naar bi waaye dañ ko bëmax rek ba naar bi di keeg affaire bi muy déclenché tër gars yi naan yow naar lii ne persante yi mu ne ko yaa ma bëmax ma day yow mi yaa ma bëmax ma day yaa ma laay